ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. malakal mawti ma ngay rocci ruux ya yonenti baa ngi yëg metti goo xam ni kenn mënu koo misaal waaye jamono jooju lu muy metti moom sukuraatu dee ci moom li mu njëkk a xalaat mooy xeetam bi ñun xeetam bi mu laaj malakal mawti ni ko lii may yëg ci sukuraatu dee ndax sama xeet bi dinañ ko yëg. allahu akbar kii moo baax kii moo booy kii moo ni bëgg sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko ndax sama xeet bi lii may yëg ci mettitu dee ndax sama xeet bi dinañ ko yëg. malakal mawti ni ko lu ko gën a métti fuuf la ñuy yëg. yow li nga doon yonent doon soppeeb yàlla moo tax mooy oyafal sukuraatu dee ci yow. allahu akbar bokki jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni malakal mawti maa ngi lay ñaan nga dolli mettitu sukuraat bi ngir nga mën koo oyafal sama xeet bi ba lii may dund ci sukuraatu dee duñ ko dund. mbokk yi fii la baax yam fii la bëgg njaboot yam fii la yéene njaboot noflaayu àdduna ak alaaxira yam. yal nañu yàlla fayal sayyiduna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokki julli ñoom leen di gën a dénk nañuy julli ci moom saa su nekk rawatina bis bii di yawmul jumaa nga xam ni bis la boo xam ni booy julli ci moom moo lay déggal boppam moo lay fayal boppam. te julli ci yeneen bi mbokk yi alayhi salaatu wasalaam làmboo na njariñal adduna waaye làmboo na njariñal alaxira. dafa am benn waliwu yàlla dëkk fii ci réew mi su ma ko tuddoon ñépp xam ko ku yàlla may ay cër waliwu yàlla xaqan bokk ci aqtaab yi sax. dafa am taalibeem bu nekkoon wéer di am lu mu doon zikkar ci turu yàlla. waliwu yàlla bi feeñu ko ni ko bàyyi lii ngay zikkar te tem def salaatu ala nabi dir julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ni ko fii ñu nekk ci barzak gisuma fi dara lu ëpp njariñ lu ëpp doole julli ci sayyiduna muhammad te muy lu wér a wér kon mooy zikkar boo xam ni àndut ak lor njariñ rekk la làmb. kon luñ ci mën di def doyu dañuy jël ay lim di ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax loolu moo ñuy dimbali dinañu dimbali adduna waaye dinañu dimbali alaxira. te bañ a topp yenn tur yi nga xam ni ñi ci bari topp tiktok beeg facebook beeg sëriñ bës yi ku ne di joxe ay tur nga jël topp ci di toj yi ndaw ñi bari yàqu nañ ci. ndaw yi bari am nañ ci ay jafe-jafe dégg ab tur rek rawatina talsam yi nga xam ni lu doy waar la boo ko xamul dégg ab sëriñ rek joxe talsam ci internet bi nga jël ko wéet di tocci mën na laa jural loo xamul de. wala gis ab xaatim ñu dugal ko xamoo ba xam xaatim ba wér na xamoo ba xam dafa damm xamoo nu ñuy wàccee xaatim xamoo ci dara nga jël bind di takk wala di sangu xaatim bu damm moom boo ko jëfandikoo dalay damm rek. kon yooyu yépp nañ ko moytu te ñu góorgóorlu sax ci julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. cheikh ahmadou bamba xaadim rasul war nañu yoon bi xoole fi mu àggoon ci yàlla waaye ànd ak loolu yépp xoola salaatu sitta bi mathi sitta tatihi batta ma atisai ci yonent bi rek la doon baagante julli ci moom di ko tagg julli ci moom di ko tagg. kon nañu gën a góorgóorlu ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk julli ñi weeru koor de tàggu nañ weeru kooru 2024 ci atub tubaab weeru kooru 1445 ci atub gàddaay gi tàggu nañu muy kooru farata gi
bàyyi nañu fii buy ñëw déwén yàlla nañ fi fekk yal na bu kenn wute yàlla nañu fekkee ci anam ga gën a rafetee bu ñu fekkee rek ci dollee ko ci zahir ci dollee ko ci baati ci fajug aajo ci zahir ci fajug aajo ci baati waaye mbokki jullit ñoo ngi leen di dénk ñi xam ni jaamu yàlla lu war la ci ab jullit yàlla jaamu gi ñu ko war a jaamu waruñu koo tënk ci bis waruñu koo tënk ci ay semaine waruñu koo tënk ci ay weer dafa yelli ci moom borom bi subhanahu wa taala képp kuy jaam nga sax di ko jaam ndax loolu rek moo ñuy jural yiwu adduna waaye loolu moo ñuy tax a mucc ëllëg bu ñu dajeeg moom subhanahu wa taala Cheikhul Xadim nee na rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi gururun yaati yaakaar ajjana joo xam ni doo jaamu yàlla nee na loolu ku ko yaakaar ak waroo ngi ñëw boo xam ni de boo ca agsee di nga xam ni ndekete ajjana la koy maye mooy topp yàlla subhanahu wa taala kon ñoo ngi leen di dénk ñiw sax ci jaamu yàlla koor gi nag weer la moo xam ni ab jaam da ciy yokk lu baaxam da ciy yokk ak jaamu yàlla waaye du ci sos ak jaamu yàlla dafa war ci waxtu wu ne ci jamono ji bokk jullit ñi borom bi subhanahu wa taala de mu wax nañu lan moo tax mu bind ñu ñun nit ñi ak jinne borom bi nee na yéen nit ak jinne lenn rek a tax ma sàkk leen wàcc leen ci àdduna mooy ngeen jaamu ku la leneen loo fi def lu dul jaamu yàlla yaa ko def waaye yàlla def la wula lool yàlla li mu wax leer na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun yàlla nee na laaj ma leen dépense amul kenn ci ñun koo xam ni danga naan suba yàlla damaa laaj nangam ci dépense moom laay lijjanti di pour jox ko yàlla laaju ñu dépense ba kay dañ koy daw di ko yóbbu ci suñu njaboot ak suñu bopp waaye yàlla laajul kenn dépense yàlla li mu soxla ci ñun moo ñu jaamu ko moo ñu topp ko moo ñu wéetal lii rek la yàlla soxla ci ñun amul leneen mu soxla ci ñun kon jaamu yàlla bii nga xam ne dañ cee war a sax moom la digaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko jaamul sa boroom hatta ya'tiyaka al-yaqin jaamul yàlla ba keroog dee dina dikkat kon jàmm bi fii ak mu ngi ci kaw suuf di dund na nga xam ni jaamu yàlla wàcc ko jaamu yàlla balaa mu lay wàcc rek dañoo génne sa ruuj kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel kooru farata gi jeex na waaye woor mi ngi fi des ba tey moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu génnee ci weeru koor gi rek mu digal ñu weer wii ñu nekk mi weeru shawaal kenn ku nekk ci ñun jullit ñi ku ko mën nee na lu mu gàtt nañ ci woor juróom benn fan nee na képp koo xam ne woor na ci weeru shawaal juróom benn fan dinañ la bindal yoolu ku yoor diirub jamono bokk yi mi beneen occasion boo xam ni da lay wan ni weeru farata gi jeex na waaye koor moom du jeex fii lay des moo tax bi nga génnee ci koor rek yonent bi daal di lay santaat ko kon képp ku ko yàlla mën loo boo ko mënee toftale baax na lu ñu sopp la boo ko mënta toftale bu la neexee nga woor tey ñaar ginnaaw suba nga noppaluwaat wooraat benn wooraat ñaar ba keroog muy mag yow daal fexeel balaa shawaal bi jeex nga woor ci juróom benn fan ngir mën a màng yiw bu mag yi kon mbokk yi nañu xam ni waxtu yaa ngi dem bis yaa ngi dem weer yaa ngi dem at yaa ngi dem ñoo ngi gën a jege bis bi ne suñu kuusu bàmmeel bis bu nekk ñoo ngi gën a jege suñu kuusu bàmmeel kon nañu xam ni jamono yi nga xam ni ay occasion la su la rombee xamoo ba xam buy ñëwaat dina la fi fekk waaye ngal la nañ ci profité wallahi alazim gaa yi tëdd ci bàmmeel ya di ñu xaar te lu mu yàgg-yàgg dañ leen fay fekk Sëriñ Tuubaa ne nee na boo leen demoon ni leen pëkk laaj leen lan ngeen gën a bëgg dañ naan la dañoo bëggaat delluwaat àdduna ànd ak li ñu bàyyi àdduna lépp ci ay jafe-jafe ci ay coona waaye ànd ak loolu yëpp ñoom la ñuy demandé mooy delluwaat àdduna te xeebuñu dara nag wala suba yi attan la woon donte la assaasu ndaw sax ay seconde la ñuy demaat àdduna ñëwaat bàmmeel loolu la ñu gën a bëgg ñu laa ne waa yéen lan moo tax ngeen bëgg a delluwaat àdduna
ndax sànce yi ngeen tàmbali woon seen projet yi ngeen tàmbali woon te àggali wu leen ko moom ngeen bëgg a dem àggali ji wala lan ngeen tax mu ngeen bëgg a delluwaat àdduna ñu ne xanaa jëf-jëf ju baax yoo xam ni bu ñu delluwaatee bàmmeel dinañu jariñ allahu akbar mbokk yi kon ku dee di nga rëcc jaam bi lu mu mën a def ci lu baax lu mu mën a def ci topp yàlla ku dee ñaar ñëpp mooy xam ku texe moo xam ku texee di ku dee di nga rëcc nit ki bu faatoo texe dina rëcc lan moo tax yokkul woon ay jëfam yu baax waaye nit ki bu faatoo texee di wal iyaasu billah kooku muy gën a rëccu ñëpp kon nañu xam ni mbokk yi jamono yii jamonoy profitoo la jamonoy farlu la jamonoy góorgóorlu la ab jullit amul lu dul boromam subhanahu wa taala kon nañu bàyyi yàlla xel yàlla nee na yéen ñi ma gëm waaye ngan la est-ce que yéen a ngi bàyyil xel seen bopp ëllëg bi ngeen di fàggul seen bopp ci bàmmeel yàlla nee na kenn ku nekk ci yéen ay waa na bàyyi xel buy dem ci bàmmeelam lam la fa jiite yàlla nee na bu leen topp àdduna bu leen topp wutu àdduna koomu àdduna bu leen topp njaboot bu leen topp dara ba tax ngeen bàyyi topp yàlla subhanahu wa taala kon bu ñu dara jaral ñiy fàtte yàlla mu kii yàlla muy lépp ku ko am nga lépp waaye ku ko ñàkk na lépp kon weeru koor jeex na weeru koor gi dem na waaye jaamu yàlla fi lay des nawaafili sayyidatuna Aïcha moo ñu nettali nee na yonent bi koor ak lu dul koor ci naafila la doon sax moom sallallahu alayhi wa sallam da doon taxaw di naafile guddi di taxaw di naafile guddi ba ay ndëggoom di néwi te ànd ak loolu yëpp léeg-léeg buy naafile guddi googu du am lu mu reeree du reer da doon xiifa mujj du mën a taxaw waaye ay xeer la jël taf ci biiram takk bu mu dëgër ngir mën a taxaw sallallahu alayhi wa sallam moo tax borom burdu ni zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min waran waaw kooku moo doon taxaw di naafile ba ay ndëggoom di neewi te du am lu mu reeree waaw yow mi yàlla may ngaa ndékki añ reer waaw mënoo jël ay rakkaa nga jagleel ko sa borom subhanahu wa taala kon loolu buñ ñu jàpp ñu bari nag jàpp nañu naafile koor rek lañ koy def am na ñoo xam ni koor ba koor la ñuy naafile jàpp nañu naafile koor rek lañ koy def te naafile yooyu mbokk yi ci ngay gën a jege yàlla naafile yooyu ci ngay gën a yéegee di jege ci sa di am ay gëdd ci sa borom borom bi nee na subhanahu wa taala ci hadisul qudsi sama jaam bi du deñ di ma jegeñ ñu ci ay nawaafil di ma jegeñ ñu ci ay nawaafil ba damay mujj doon ay bëtam damay mujj doon ay loxoom damay mujj doon noppam yi nga xam ne ci lay dégg kon naafile yi ci la ñëpp di rawante bu ay farate kenn du ci raw kenn kon rawante yëpp mu ngi ci naafile yi kon nañu góorgóorlu bu baax a baax mbokk yi gën a sax ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ndax jaamu yàlla rek moo ñuy jural yiwu adduna moo ñuy jural mucc adduna waaye moo ñuy jural mucc alaxira yal nañ ko yàlla yombal lu jafe la ci am jaam la waaye ku ko yàlla yombal mu yomb mu ci yow yàlla nañu ko yàlla yombalal rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar